am ci Ndakaaru dikkati na ñoo ngi topp politique bi bay fàtte ni des na tuuti dootuñu amati fees weer suñu ndigg ndax tong-tong goo xam ne ñi ngi ko dëkkeel sunu suuf tribune yéene kaay ne ma kaay ngeen tong-tongo ngi mi ngi am nag ci bande de filao yi nga xam ne moo am ci Ndakaaru bi le tong-tong nag mi ngi soxal juróom ñetti millions ñaari téeméer ak juróom benn fukki junni mètre carré yoo xam ne nguuru Sénégal da koo déclassé ba nuppi lu toll ci ñetti junni juróomi téeméer ci njaboot daal di koy séddoo woon jëndoon suuf soosee seeni xaalis yéeni kaay bi naan maan waa cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ca Malika tey jii moom la ñuy foqal ñee suuf ci seen loxo jël suuf si nag bëgg koo caxat-caxatee ci anam woo xam ne jaarul yoon moom Abdoulaye Seydou Sow ak yenn ci kàngam yu APR ñu daal di leen ci joxoñ baaraam ak tuuma ci loolee yéeni kaay bi naan maan benn pàcc ci suuf soosee dañu koo jël daal di koy sédd ne yu équipe nationale bu football waxtu wa nga xam ne waa cité ba ñoo nga yoree seeni loxo rangoo ci seenu bopp di daal di jooy Libaas Diagne ci collectif bi ne moo ne day ñoom daje nañoo président de la république Macky Sall moom Sall ngaari lam tooro buur géde waataloon ne leen suuf si dina delluwaat ci loxol ña nga xam ne ñoo ko moom di seeni borom tey jii nag suuf si mi ngi ci loxol ñeneen ñoom ña defoon seen xaalis te suuf sa daal di nar a ñàkk fa yàllaaxu ci kanamu ñoo xam ne dañ leen ëpp doole ëpp leeni xaatim ëpp leeni cachet waa collectif bi naan ay ata ngi nii ñu def tekk kenn waxul coow li fa mu nar a mujjee moom moo di ca mbedd ma la njaboot yëpp nar a génn fas yéene nag jàkkaarloog président de la république ci télévision yeeg rajo yi wax ak moom ci mu delloo leen la nga xam ni moom moo di seen am yéeni kaay des médias bi daal dina waa mim réew nan la fi ndaw yi di toogee réew moo xam ne daanaka yaakaar goo fi teg mu daal di yankeeku ñoom ndaw yi amatuñu yaakaar stress di leen bëgg faat yooyu leen ndaw tay ji lan nga mën a wax mu dugg seen nopp ba duñu jël gaal gi dem màngaani l'évidence yéeni kaay naan man en tout cas discours Bougane Gueye Dany bi mu def ni ki barki démb ci étudiants yu CEFAS yi lii day mënees na leen a motiver ñu daal di toog le mandat yéeni kaay naan leen ma nga naan leen ci bénévolat laa doore laataa tey jii ma daal di taxaw xam ne mënal naa sama bopp te mën naa demal sama bopp te bu ñu jaaree ci njàng meeg njàngale mi ñoŋal ko jox xale yi seen gëdd ci réew mi yooyu le xale day mën nañoo tabax réew mi daar vox populi naan kon en tout cas wu réew a dem na këng waxi mag dem na ndaa daal yi faw jël la am présidentielle 2024 yi moom acté nañ ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février dees na xam na kan mooy jiite réewum Sénégal daal dinañuy dugg ci élection présidentielle yi l'observateur naan kon Youssou Ndour moom élection présidentielle yi nee na bàyyi na vox populi naan maan Khalifa Ababacar Sall gannaaw Fatick ñu téye convent ba ca Matam waa kër Cheikh Modou Kara naan opposition la ñuy àndal ci élection yi l'enquête quotidien naan kon coow li mooy diggante Khalifa Ababacar Sall Ousmane Sonko ak Karim Meïssa Wade daanaka seen xeex yi ñoo niroo waaye tam ëttu attekaay bu kawe ba ñu daal di mujjee ñoo ko daal di niroole rabat d'arrêt amoon na ci Karim amoon na ci Khalifa Ababacar Sall am na ci Ousmane Sonko confirmation yu penn yi am na ci ñett ñi rejet de pourvoi am na ci yéeni kaay bi naan man lii day wane ni ëttu attekaay bi gën a kawe moom daanaka jàllax opposition bi la fi nekkee la daloon Khalifa Ababacar Sall ak ñoom dal Karim Meïssa Wade ak ñoom lii nag moo dal Ousmane Sonko ak ñoom la voix du sud naan man rabat d'arrêt bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko def nañ ko mbaa lii nag nekkul loo xam ne daanaka nguur gi ci la daal di jafandu ngir fas yéene faagaagal Ousmane Sonko ndax nag ba ñu ko defee ca Karim Meïssa Wade gars yi dañ koo patam-patamee daal di koy atte ndax boobee ñi ngi doon waaji élection lan moo tax nag ci Ousmane Sonko loolu amul yéen kaay bi naan man booba ñu ngi tiiti jàmmaarloo daal di ko yóbbu ci tribunal d'instance bu Ndakaaru ngir mu atte ko te loolee à tout moment mën na andil jiixi jaaxa Ousmane Sonko yéen kaay bi naan man juriste bii nee na coow li moom moo di xëccoo la nga xam ni moom la juge Sabassi Faye def dootul combat bi kay mooy Ousmane Sonko mii ñu ne ab contumace la te jàpp ko tey jii tàbbal ci kaso bi loolee daal di tebbi lépp loo xam ne ab contumace la nekkoon ci ndoddam lii la xeex bi war a soobu niki tey ndax nag loo ci mën ci dégg Ismaïla Madior Fall la mu wax du droit manoo ne nit ki ab contumace la ba pare waxtu woo ma nga cab kaso coow li nag moom moo di attaqué boobu la dogal lii nag moo mën a tax Ousmane Sonko daal di génn ci guut ak nga xam ni nekk na ci sursoit di ma xamal ne fi mu ne Benno Bokk Yaakaar a nga mel ni sabar gu tas mam bu naama Sall bu parti socialiste ma ngay dal ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca Daara di leen xamal ne fukki junni parrain yu teg yi nga xam ne nee ñu am nañ ko lii day balaa ñu koo gëm nañ ko vérifier ba noppi ndax du dëgg waxtu woow Dakar Times di ma xamal ne Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès boo maytul mën na fa am jafe-jafe ànd fal Amadou Ba taxawal nañ ko Malay Diop président ba daal di xam le ni en tout cas booloo day buñ ko deful ñoom mouvance présidentielle bii mënees nañoo am ay jafe-jafe ndax sa Thiès Idrissa Seck ma nga fa Babacar Diop ma nga fa Thierno Alassane Sall ma nga fa Alioune Sarr ma nga fa Agibou Soumaré ma nga fa te ñooñee fas nañu yéene jàmmaarloog Amadou Ba te duñ ci daw dara ma lay naan kon coow li mooy fexe ba ñu fal la ndax bés bu ñu la falee di nga doon président boo xam ne dina ibbiwaat Sénégal gu yees ci wàlluk émergence waaye tam Sénégal goo xam ni dees na ko jubóole ak boppam laas yéene kaay nan kon ca diwaanu Pikine gaa yaa ngay charmé Amadou Ba nu ne maire bu jide Caaroy kaw Mamadou Gueye ma nga jaar ne di sàkku nag ab poste de santé bu mag boo xam ne mënees naa tax ab dëkkam daal di faju waaye tam ab commissariat boo xam ne dina tax
kaaraange daal di fay am yéen kaay bi naan man terewul fukki million jox na ko poste de santé yi taal lamp yi daal di joyanti tàggat yaram Isaaxa Diop daal di sàllar ñi koo fële jébbale ab record ci wàllu parrainage Amadou Ba jébbalit ñaari téeméer fukk ak juróomi million soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Pikine ci ab cérémonie boo xam ne desoon na fa sargal président Macky Sall waaye tam xool fa ab pexe ak yoon yoo xam ni des na falaat Amadou Ba fii ak 2024 laas yéen kaay nan man en tout cas fal googee société civile day ña ngay xool nees tëggee élection yi ba mu jaar yoon ba nuppi l'info yéen kaay nan kon en tout cas waa assises nationales yi ña ngay xool nees def nag ba tëggin wi daal di jaaraat yoon pend mbow daal dina dooleeg sañ-sañ yi nga xam ne président de la république téye na ko tey ci loxoom war naa mën a tax nag ñu jëfee la nga xam ne moom lañ tënkoon ca assises ya Moussa Mbaye ne ñi nga xam ne ñooy soobu ci élection présidentielle yi ñoo ko war a jëfee Mamadou Lamine Loum ne dialogue rek tant que dialogue ñu politique moom dañ koy dégg rek waaye ci xiiroog ngaayoo lay daal di mujjee Mamadou Ndoye ne suñu bañee liñ dundoon ci réew mi ñu dundaat ko muy jafe-jafe ci langue politique gi nañu booloo suñu biir te it benn président bañ a jàppee boppam buur boo xam ne mënees naa buur di bumi l'observateur naan man tës baa ngi mook corom dañoo bàyyeeku vidéo yi nga xam ne siqoon nañ ko ci yu ñaaw yu bon yu salte waa ji daal ñu ni koy téppe daal di tàbbal ca internet ba ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm